jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen bay xel seen bi di Soro Production kon mbokk yi bu ko defee ñu ànd seetaan image bi nga xam ne mooy daw ci suuf. kii benn xale bu góor la boo xam ne dafa jàpp benn jigéen ci kaw terrasse di ko dóor dóor yu metti. Touba Production loolee nag nekk loo xam ne lu doy waar la. Touba Production waaye jàngat bi ma ci def mooy ki nga xam ne mooy filmer lii nii lan moo teewoon mu dem def intervenir ndax tey jii ku góor kii xam ñëpp xam nañ ne góor moo ëpp doole jigéen. Touba Production te ji bu yoroon leen loo xam ne mën na koo gaañ wala dara est-ce que du médecin après la mort. Touba Production waaw ndax yu mel nii ku koy seetaan ku ne. Touba Production xëy na mën naa dem moom ëppi loxo boobaa vidéo bi du amati njëriñ. Touba Production partagé gi nga koy partagé du am njëriñ may ñaan sama mbokk yi ak képp koo xam ne yaa ngi may dégg yu mel nii boo amatee tegal sa téléphone nga dem intervenir. Touba Production boo demee nga jàpp booy bi yóbbu police yaakaar naa moo gën. Touba Production wala loo ci mën a saafara nga saafara ko ci waaye lii bu fekkoon koo xam ne tey jii yor na loo xam ne mën na koo gaañ. Touba Production bu ko gaañee ba pare nga ba wëlbati ko partager vidéo bi fekk ne gaañ na ko pare. Touba Production kon le coup est déjà parti kon nañ ciy bàyyi xel bu baax donte nañ ñi nga rafetlu bu baax lim def nii ñu yaakaar ne police dana ci intervenir pour teg yoon ki nga xam ne mooy xale bu góor bi. Touba Production damay wax sama mbokk góor ñi ñu gën a yërëm jigéen ñi. Touba Production ndax lii kat lu doy waar la jàpp jigéen di ko dóor ak jigéen ñi néewee doole. Touba Production jàpp ko di ko dóor di ko mettital lii daal ñu ngi koy naqar ba naqar li am di yaakaar ne justice dana ci def liggéeyam mbokk yi Soro Production moom ngeen doon àndal jaa ngeen jëf. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.